Boy Mbour Doudou Sané Boy Mbour ak Doudou Sané Boy Mbour Doudou Sané ñaari pongal lañ Boy Mbour Doudou Sané arbitre toogal mais am bu jàppante mu jeex am bu jàppante la bu jeex ceer bu jàppante jeex mais ceer xanaa arbitre bi nga xala la toog waay ndax kii di Doudou Sané bërëb bi lay wër fi mu toll nii waaye kii di Doudou Sané avantage am wala boog kii nga xam mooy Boy Mbour xeex bi lay wër mais kii di Doudou Sané avantage am mooy mu jàppante bëri jàpp na ko day jeex yaay na ko waxoon naa la ko Doudou Sané daan na ko jàppee mu jeex ceer naa la waxoon naa la ko ceer yaa xam lamb bëri lay wër ceer yaa xam lamb daan na ko jëli bu rëy ceer yaa xam lamb dafa plaqué ceer doo nit wéeru ko mu daanu ceer doo nit waxoon naa la ko naa la mu mag ñaari groupe Baye Seydou Tandian may na Ablaye Dembélé la ñëpp ceer at la ziar naa la maa ngi lay dolli ziar tey sa xol lan nga yëg tey li ma yëg nga yëg moom la sa waay yëg xam nga dañu waxante dëgg lamb ji yëpp na lamb ji fuuf mais ci animation xeeti combat ay combat de choc xoolal bi may toog dafa leer daan na Alaaji Gaynde ba ngay toog la dafa leer daan Alaaji Gaynde laar bi di sifflé may toog daan na ko xam nga yooyu lépp dafa am lu muy wane c'est-à-dire nañ sant yàlla te ñaanal Baba Yacine Thiam xool bi rëy na te am na yéene ci lamb nañ ko ñaanal. kon daa mel ne xolam la ko yàlla fay day ci lamb. waaw parce que daf may déglu te joxe na boppam muy moom muy Ameth Diop muy Diaw vraiment man xaw ma nu may def ñii quoi suma ay frère lañ te dañ jël seen lépp bàyyi ko man nit ñi bu la joxee boppam nga jox ko sa xol même booy raam di nga ko jox li nga am loolu rek. la moo sa secret ak ndaw promoteur ci lamb. man dama am métier di liggéey du lamb la yaakaar pour dund mais yàlla moo mën na too lamb te man awma droit recette ko yàlla bind te li ma war a mooy ku ñëw ci man dama laa war a teg ci siraatal mustaqiim. dama dégg benn promoteur mu ne aduna xaar xaalisam lay jël monté na combat ba pare ñëw na kaay boo amee nga jox ma. waa xam nga loolu lépp sa daa baax di ko wax. mais ki nga àndal li nga yor moo ko moom li mu yor yaa ko moom. ñun ñëpp benn lañu ñun ñu toog fii ay frère lañu vraiment sama xol sedd na tey. dimanche su tey bu ñu si jugee dimanche su topp le premier diggante Boy Niang ak Balla Gaye. waa diggante Boy Niang Balla Gaye ci kanam tuuti am na signature yàlla nañ yàlla defal sutura ñu fekk ak tay dal vraiment bu dimanche bu ñu yàlla may wér nga gis lu doy waar. maa la wax lii gis nga fermé. waa non loolu lañ bëgg. waaye yàlla xam li am. am na xaar maa ngi lay jaajëfal. kontaan naa ci yow trop. maa ngi sa géwélu juddu. Abdou Lahad kaay teral ma. dégg nga dinaa la teral léegi. Abdou Lahad maa ngi sa géwélu juddu. dinaa la teral léegi. teral ma léegi moo dem. léegi boo paree ma. Diaw production ziar naa la. maa lay doole ziar maa lay ziar wér a wér waaw maa lay nuyu di leen ziar bu baax a baax maa lay ziar wér. ngay gan. nga ñëw si lamb ngay gan. nga ñëw si lamb di promoteur bu bees. tey ba nga ñëwee di seetaan bis bi tey soo xool lu mu yëg tey. non bis bi moom vraiment moom dafa delloowaat lamb fi mu nekkoon moom. bis bi moom vraiment ñun ñëpp kontaan nañ ci. bis bi moom ñu ngi ñaanal Thiam affaire bi ci ko mu ree maam ni mu réussir ne yàlla na ko jigéenoon ci barke Sëñ Touba vraiment ñun ñëpp kontaan nañ képp ku ñu du lamb rek kontaan nga ci bis bi. ban combat nga taawal. taxawal naa Thiatou Walo ak Mamor bu Fass Mbao waaw le 29 mai incha allahu rabbi. ak ban. non yeneen combat yi nag dafa des quoi am na ñu ci am na bëgg nañ cee boole yeneen combat yu bari quoi incha allahu rabbi waaw. kon boo amee lay wax nitu réew mi ak waa réew mi lan lay doon ci lamb. non li ma bëgg mooy ñu gën a jàppaat lamb xam ne ñun amuñu lu dul lamb parce que lamb développement la day développé am réew bu ko gis bis bii ni mu mel nii nga xam ne maanaam jeunes yi liggéey rek moo leen ñor barke ak alxuraan karim waaw. kon Ablaye Diaw production sa journée bi kañ la kañ. le 29 mai la le 29 mai. Diaw production le 29 mai incha allahu rabbi. le 29 mai Diaw production moo ñu woo. waaw incha allahu rabbi yéen ñëpp Mamor ak kan. Mamor ak Thiat Boalo. Mamor ak Thiat Boalo. incha allah waaw loolu bés la. incha allah. xanaa di nga ñëw ànd seeg waa Ligue Sénégal. non dinaa ñëw wax naa ko Thier wax naa ko maam Thier dinaa ñëw ànd. ñoo ñu liggéey si bis bi. non amul benn problème yéen moom ñun ñu ñeene quoi ñun moom on est ensemble ñun ñoo far. incha allah jaajëfal. ok merci. waaw maa ngi lay fay. tey ba nga dugg see si làmb ji ànd ak sa mbooloo bi loo yëg. dama kontaan fier vraiment suma xol sedd ma ànd ak waa Medina ñëw may gërëm Baba moom mi waral lii yëpp vraiment aw ma fayam kontaan naa ça se voit que suñu liggéey mi ngi jëm kanam ça se voit que suñu quartier fi ñu dëkk nit yi wóolu nañ ñu et que nit yi bëgg nañ ñu ñu leen di gërëm di leen sant vraiment aw ma seen fay waa Medina. yow nga nekk kër goo xam ne doomu Medina la nga doomu Medina nga ñu tuddee la bis ba pare nga nekk sponsor bis bi lu waral loolu. waaw liggéey rek parce que suma diggante ak waa Medina la sama diggante ak ñoom sincérité la sama diggante ak ñoom lu dëggu la si man ndaxte ñu ñooy nekk tout le temps ñooy añandoo ñooy reerandoo donc ma xam li leen metti ñu xam li ma metti
vraiment ñu si wëdante ay solution chaque jour donc sama diggante ak ñoom vraiment lu sincère la ak waa Médina sama liggéeykaay aussi waa Kër Immobilier di gërëm ñëpp di gërëm employé yi fay nekk ñëpp vraiment aw ma seen fay te ñu ànd dooleel ma ànd ak suma mag ji ànd ak suma xarit yi vraiment kontaan naa trop kontaan si Baba li mu def tey Kër gi moo nag li tax ñu def lii yëpp mooy que dañu bëgg mu nekk le numéro 1 de l'immobilier au Sénégal donc loolu mooy suñu sabab. kon xanaa da nga ñëw Sport League Sénégal TV. Sénégal TV maa ngi ñëw Kër gi immobilier mun nañ ko xaar fépp Kër gi immo comme ñëw na ci làmb ji ñu ngi xool di gën a liggéey yeneen yi nga xamante ne bu dee ay jeunes u Sénégal ñoo fa nekk mën leen jàppale rek ñu jàppale leen incha allah. da ngay ndaw nekk doomu Sénégal di jàppale réew mi di jàppale ndaw ñi tey boo amoon lay dénk ndaw ñi lan lay doon. waaw ndaw ñi bu dee am naa lu ma leen di dénk mooy tey man xale bu ndaw laa di profité di taalal suma loxo waa Médina ñu ñaanal ma et que aussi ma leen di encouragé ñu xam ne mun na nekk et que lépp lu waay di def nga góorgóorlu si nga gëm ko bu la si kenn fekkul nga muñ continuer gérer ba lépp di la fi fekk incha allah dina baax. Abdoulaye maa lay jaajëfal. waaw jërëjëf aw ma seen fay. maa lay ziar di ziar maam Thierno borom daaru maa leen di bëgg bu baax a baax. Alioune Seye tey nga toog fii say lamb yaa ngi toj loo yëg sa yaram. ma ne yaa ngi toog lamb yaa ngi toj loo yëg sa yaram. waaw am contentement rek bi ma tolloo fële lamb ji fees dell war na sóoraay sama xol dafa seddu guy ndax ñun xam nga lii po bi ñoo ko moom daal te nii rek la war di demee mais ñu ngi ñaanal promoteur bi yàlla ko journée bi jég xam nga maam tëgg yeneen journée ci barki Seydina Mohamed waaw macha allah neex na daal lamb ji neex na trop. ba nga duggee si lamb ji sa yaram dafa daw. wallaahi kontaan laa def kontaan sama yaram daw te xam ne man bis mel ni waaw yaa ma gën a xam mais nag sant yàlla. da ngay bëgg bis mel ni quoi. wallaahi laa si woo lu ko raw sax ma sama bis day raw lii. combat yi toll amateur yi namm nañ Alioune Seye bu bëree zone bu lay ñëw. mais léegi rek maa ngi toog di xaar daal maa ngi nekk si li ma war a nekk di xaar yàlla baax na léegi rek incha allah waaw. dama jëli sama benn papa ndaanaan mu ne ma say Alioune Seye dafa bokk si lamb di nga war a jox cëram mais Alioune Seye dafa nekk kàmb comme am taxawagul. mais loolu mooy yoon loolu moom xam nga damaa bokk ci lamb moom loolu mooy xam nga loolu mooy sëñ Touba moom Touba moom li ma bokkee si lamb ëpp na te sama temps du ma ko jox lamb kon c'est normal xam nga ñu jox ma sama cër jox ma sama wàccuwaay ma jël gars yi bëre ak ñoom defaral leen bagage barki maam Serap Fall ndax dàq ñu ma pomi dàq ñu ma bëri dàq ñu ma xeex dàq ñu ma mobiliser dàq ñu ma fecc su ma duusee day neex kon xam nga nañ ma jël quoi nañ ma jël ma bëree loolu mooy yoon. est-ce que kon kan. ma ne bëgguma kenn ku du ama neex moo ko teree neex. ama neex. moo ko teree neex. ama neex men. waaw mu ngi fi amul combat kay. wax dëgg yàlla. te bu ma bëree ak ma amul tew ko fenn amul benn raison bu mu teg ne waruma bëre Alioune Seye numéro 2. billaahi nañoo ñu bëre rek mayante xaalis. waaw lamb ji neex la. kon pare nga pour Alioune Seye. waaw pare naa pour ama neex pare naa pour keneen ku dul moom sax. billaahi voilà. noo gisee sa rakk Jackson tey si bis bi tey. waaw xanaa di ko ñaanal rek wax dëgg yàlla mu nekk booy bu am jom am fulla respecté ay magam nekk yaakaaru géewaay kon kii dañ ko war a ñaanal rek suñu borom defal ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Ahmed di ko wax na dal rek waaw su dalee xam nga mu nam ndam lu gaaw te neex waaw. dimanche la première Balla Gaye Boy Niang. waaw daj bépp gi Balla Gaye ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu sedd guy te neex wax dëgg yàlla lamb yu ñu soxla la te wax dëgg yàlla ñu ciy liggéey te Balla Gaye xam nga lamb yam fu mu ko teg mu ngi ciy liggéey bu baax a baax di ko ñaan yàlla defal ko ndam rek waaw. yéen a ngi entraîné si combat bi. yaa ngi Balla Gaye yéen a ngi entraîné si combat bi. non entraîné wuñ nag wax dëgg yàlla dëgg la yàlla bëgg mais wax dëgg yàlla ñu ngi koy yéene bu baax a baax suñu conseil suñu xalaat yëpp muy dem ci moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaan daal suñu borom defal ko jàmm may ko ndam barke Seydina Ahmed. Balla Gaye boo xoolee conseil nan la war a bëri fekk Boy Niang. waaw loolu après lu jël loolu yu waxtaane biir néeg la mais lamb jooju moom ci kàttanu yàlla ndam rek la ci war a am waru ci am leneen ndam rek la ci war a am waaw. maa ngi lay jaajëfal. waaw jërëjëf.